ko Serigne Mamadou Ndiaye Hassane ñoo ngi leen nuyu te di leen ziar di baal àq ñëpp te di baalu àq ñëpp di jëlee ci nuyu ba ziar bi xalifatul xaam bi tarifate Muridiya ak Serigne Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi te wéral ko noonu lañ koy ñaanalee ki fi toog toogaayu Serigne Darou Hassane Serigne Abdoul Khadar Ndiaye suñu borom yàggal ko fi te wéral ko balim nam ma liggéeyal maamam de Serigne Darou Hassane yàlla defal ko ci lu kawe njortam waaye di ko ñaanal Serigne Moustapha Ndiaye kilifa jotaay bi suñu borom yàggal ko fi te wéral ko balim bëgg a liggéeyal bàyyam ba Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassane yàlla defal ko ci lu kawe njortam ak mboolem ay rakkam ñu ko àndal yëpp mu mel ne di rafetlu jotaay bu baax a baax tey yamook vendredi 26 décembre ñu amaloon li nga xam ne mooy assemblée générale waaye amale woon ko fii ci kër Serigne Mouhamadou Hassane Sang mu Ndiaye Sang mu mel ne xam naa dañu bañ a guddal rek lu ci programme bi nag ñu tënkoon ko ci ñetti tomb bu njëkk bi di éducation culture ki ñu koy defal di Serigne Adama Ndiaye mu jëm ci kàddu tomb suñu Darou Hassane mu mel ne ñaareel tomb bi di kàddu ko maanaam ñaar tomb bi di kàddu secrétaire général ki ñu koy defal di Serigne Fallou Ndiaye ñetteelu tomb bi di kàddu soññee daayira ndaw ñi ak daayira mag ñi ki ñu koy defal di Serigne Baye Nar Seck kon mu mel ne ñoo ngi sàkku ci mbooloo mi góor ak jigéen mag ak ndaw ku nekk fa nga toog nga may ñu ak teew ak dégloo bu ko defee ñu mën a tàmbali liggéey bi ci bismillahi rahmaani rahim yeggal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin kon bismillah dañ daal ci Serigne Adama Ndiaye. salaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaa wal mursalin sayyidina mawlana muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi din assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu baax te di leen ziyaare di jëral ci nuyu bi ziyaare bi xalifatu am bi tariqati muridiyya Cheikh Mouhamadou Mountakha ñaan suñu borom yàggal ko fi lool ak mboolem taalibe yëpp ba li nga xam ne fas na ko liggéeyal Serigne Touba ma def ko lu koy njortam moo ne leen ko ñaanalee Serigne Abdou Khadim mi nga xam ne moom fa doog jëlaay Serigne Darou Hassane ak mboolem taalibe yëpp kon ñu sant yàlla bu baax a baax ba mu ñu may gudd fan ak kàttan ba ñu mën a fekkee jotaay bii mu nekk jotaay boo xam ne bokk na ci jotaay yi yàlla gën a gërëm kon waxtaanu tey wi dañ koo tënk waxtaanu tey wi ki ñu ci àndal muy Serigne Adama Ndiaye moo xam ne mu nekk koo xam ne kenn du ko présenté ci kër gi waxtaan wi nag ngi jëme ci ku tedd jëme ko ci Serigne Darou Hassane ndax dañoo tuddee dañoo am bis boo xam ne nga ko jagalee Serigne Mouhamadou Ndiaye mu nekk alxames bii ñëw le 1er janvier fële ca Darou Ndiaye waaye nag bisu tey bii dañ koy waxtaane Serigne Darou Hassane kon nag ñu megg ak diglu bu baax ak dal mu jox ko kàddu gi mu ubbike bismillah Serigne Adama wasalaatu wasalaamu ala rasulillah allahumma ij'al nafsi mutma'innatan tu'minu bi liqa'ika wa tarda bi khadabika allahumma arzuqni fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wal malaa'ikatil muqarrabin allahumma amir lisani bi zikrika wa qalbi bi khashyatika wa sharri bi ta'atika wa habli al ilhama wal bara'a wa asli lisana wal yara fakun mu'isan lana min sharri si asadin ma sharri fammin wa sharri ayni allah ihwatal iman wal irada assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki talibe yi mbokki daahiratu ashaabul janna ku Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassane radiyallahu anhu ñoo ngi di nuyu bu baax di leen siyaar jiite ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Moustapha moom Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassane ñaan sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko ca sàmm ko ak mboolem jabootu suñu Ndiassane yëpp ak mboolem taalibe yëpp ak mboolem jullit yëpp amaana di dawal ngànt bu baax ci kaddu yi nga xam ne ñu koy yëkkati ndax na noo bett lool waaye tomb bi mi ngi jëm ci waxtaanee fàttaliku sëñ Darou Hassane radiyallahu anhu ndax alxames bii nu jëm incha allah war a doon le 1er janvier bis boobu ñu ngi ko dara jaalee Serigne Mamadou Ndiaye Hassane fee ca Darou Ndiaye moo tax tey bëgg a jël thème bi wax jëmale ko sëñ Darou Hassane ba alxames ak jàmm rek sëñ bi war a taxawee waxtaan wi dana def waxtaan ci Serigne Mamadou Ndiaye Hassane ak la ca aju incha allahu taala ñu waajal ko bu baax te xam ne bis la boo xam ne sunu bis la ñu waajal ko teel a ñëw
ànd ak yéene ak pas-pas ca ànd ci pësteef ndax ndigal li sëñ bi joxe na ci bu baax soññe na ci sëñ Moustapha soññee ci bu baax a baax ci njàngum alxuraan xasida rawatina xasida ak muxaddamaatu xidma wax ne ku ko man ko jàng defal ko xaddiya suñu jaawasan ak sëñ Abdourahman mi nga xam ne ñoom ñaar lan dara jaalee bis bi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax yaakaar naa su ma juumul sëñ Abdourahman la 13 la war a doon kon ngir jëkkante waxtu wi ndax tomb bi xaw naa yaatu lool ki ni waxtaanee mooy fàttaliku jàmbaari lislaam mooy sëriñ Daaru Asan radiyallahu anhu boroom xam-xam ne dañu wax ne képp ku taarixal waliyu mel na ne dekkalaan ko te dañuy wax ne fépp fu ni waxtaane nit ñu baax ñi yërmaane sun boroom day wàcc ca jataay ban koy waxtaane kon waxtaane nit ñu baax ñi lu am solo la rawatina ku mel ne sëñ Daaru Asan radiyallahu anhu boroom xam-xam ne wax ne nag nitu yàlla ku koy waxtaane faaw nga taarixal ko maanaam faaw nga xamle mooy kan doonte ku nu xam la yàgg nañu koo diglu ci waxtaan yi waaye munta ñàkk nga tëb rek waxtaanee ko ca xamlewoo mooy kan ak fan la bokk ak ñan ñooy mbokkam ak fan la gane jamono ak ya ca aju doonte yàgg nañ koo dégg ci waxtaan yi ci rajo yi yeeg ak ci jataay yi waaye loolu munta ñàkk ci waxtaane nit ku baax kon ki ni wax aw turam mooy sëriñ Daaru Asan Cheikh Asan Njaay ñu gën koo xame ci sëriñ Daaru Asan aw askanam mi ngi askanoo ci njare di askan wu baax woo xam ne ku leen xam leen ci diine ak lislaam ak liggéey ak jaamu yàlla moom waajuróom moom sëriñ Daaru Asan mooy sëriñ Mouhamadou Njaay gën a siiwe ci Maam Mor Fati Sarr Njaay Maam Mor Fati Sarr moomu ku wax Njaay Fatma Jaara mooy waajuróom Njaay Fatma Jaara Seer Maram mooy waajuróom Seer Maram me Njaay Fatim mooy waajuróom me Njaay Fatim Abdullahi Bakar Waqi Samba Sadio Suuna Maam Demba Njaay njare comme moom sëtub Maam Demba Njaay njare la di nitu yàlla ku mag koo xam ne ku ràññ ko woon la ci diine moom Maam Demba kon moom loolu mooy aw askanam ci waajuróom bu dee waajuróom wu jigéen kon wax soxna Aminata Kan mooy waajuróom wu jigéen soxna Aminata Kan soxna Fatima Sarr mii mook sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ñoo bokk menn maam ba tey wax na ne soxna Aminata Kan ak soxna Aysatu Kan mi xam ne mooy waajuru Maam Balla Aysa mooy maami sëriñ bi ba tey mook soxna Aminata Kan ñoo bokk menn maam kon sëñ Daaru Asan mbokkum sëriñ bi la kon suñu borom tànnal na ko askan wu sell wu baax muy njare ci diggante ñaari ñu tedd muy sëriñ Mouhamadou Njaay muy Maam Mor Fati Sarr ak soxna Aminata Kan radiyallahu anha sëñ Daaru Asan ñim bokkal ku ni wax sëriñ Mbay Xari Njaay mook sëñ Daaru Asan ñoo bokk wenn waajur ak ku ni wax sëñ Useynu waaye ne fii ni ixtilaaf am na ci am na yoo xam ne sëñ Daaru Asan ab Cheikh la Asan ak Useynu la waaye am na ñu ne demiwul noonu waaye am nañu wax loolu daal ndax taarix moom day ay wóote da ciy bëri ak ku ni wax soxna Njaay ak soxna Aminta Njaay su ko ni wax soxna Aminta Njaay moo ko sëñ Daaru Asan ñoo bokk wenn waajur wu góor sëñ Daaru Asan ak gane jamonoom mi ngi gane jamono dëkk bu ñuy wax njare seer maamam ji wax Cheikh Maram Kumba Cooy moo ko sanc ci atum 1278 ci gàddaay gi ci la sëñ Daaru Asan gane jamono tombeek 1858 atum 1278 ci gàddaay gi ci la gane jamono tombeek 1858 foofu ci njare seer ci diggante ñaari waajur yi sell mooy sëriñ Mouhamadou Njaay ak soxna Aminata Kan radiyallahu anha bi mu ganee jamono nekk ba toll ci ati jàng waajuram da ko jox sëriñ Njaay Aram Sàmm moo ko sëñ Maam Mor ñoo bokk wenn waajur kon waajuru sëñ Daaru Asan la moo ko dalal alquran ba mu sori mu daal di jógee njare seer googu mu noonu dalee alquran dem ko sëñ Mor Madiang Fallou
ka sëñ Mor Madiang Fallou mii fa la sëñ Daaru Asan wattoo alquran wattiin wu rafet bind ay kaamil yu takku waaye jàngaale alquran ak yi ci aju maanaam riwaaye yeeg ak ñu koy jàngee ba xariña ko mokkal ko bar ko bind mu rafet foofu la ko jàngee daal di jógee ka sëñ Mor Madiang Fallou googu dem ngay za yaroo ku ni wax sëñ ma yoroo gay fa la tàmbale njàngum xam-xamam wax na ne téere ba fa tàmbali mooy Laxdariyu ba ci Muxtasar Sayxul Xalil maanaam jàng na fa xam-xam yu bari ci wàllu tawxiid ak wàllu fiqh ba ci Muxtasar Sayxul Xalil maanaam téere bu mag la ci fiqh xam ne ci majalis boo ci jàngee ba asi ci maanaam da nga sori lool ci wàllu fiqh foofu la ko jàngee foofu tamit la laxasee ngay saa yoro la jógee daal di dem Ndar ba mu demee Ndar ci fekk na fa ay borom xam-xam yu mag Ndar wax na ne lu mu fa doon jàng mooy xam-xamu naxwu jàng na ci ku ni wax sëriñ Ahmadou Ndiaye maa béy ci xam-xamu luxa foofu ci Ndar foofu lañ ko xibaaree sëriñ Mor Anta Zali wax ne ko yow de nit la gisee nga ittuwoo xam-xam am na borom xam-xam bu mag ku ni wax sëñ Mor Anta Zali ca Mbàkke Kajoor soo fa demoon di lépp loo ittuwoo ca xam-xam da nga ko mën a xam mu daal di laxasaat jógewaat Ndar dem Mbàkke Kajoor wax ne ba mu demee Mbàkke Kajoor sëñ Mor Anta Zali laaj ko na ko lu say tànk mu ne ko damay sàkku si xam-xam wax ne mu ne ko ban xam-xam maanaam ban fànn mu ne ko xam-xamu aroot mooy xam-xam bi tax nga mën a way waaye sëñ Mor na ko téere bi de mi ngi fa woon dafa am ku tukki woon yóbbaale ko waaye xam-xam bi mi ngi fi maanaam sëñ Daaru Asan ci ëlloo la ko sëñ Mor Anta Sali noonu jàngalee maanaam ci ko noonu bindalee mi xam-xamu aroot mu xam ko ba xariñu ko lool xariñu maanaam xam ak la ci aju yëpp nekk foofu ci Mbàkke Kajoor di jàng xam-xam fa la nekk di jàng xam-xam ba sëriñ bi wootee yoon wi nekk mu doog a delluwaat njare seer doog a ñëw nag jaayanteeg sëriñ bi kon dañuy wane foofu mooy sëñ Daaru Asan ni mu joxee xam-xam yitte ndax jógee njare seer jóge fa dem ka sëñ Mor Madiang Fallou jóge fa dem Ndar jóge fa dem Mbàkke Kajoor loolu kooku ku xam-xam ñoroon la kon képp ku taalibeem war ngaa yittewoo xam-xam bu baax a baax ci fànn yëpp ndax xam-xam mooy fondation bi nga xam ne moo war a jiitu ci ab jullit rawatina ab taalibi ndax sëñ Tuubaa woote gi mu woote xam mboolem daara yi mu taxawal yëpp da koo séddale ñetti daaray alquran daaray xam-xam ak daaray tarbiya kon xam-xam lu mat a jox yitte la ndax sëñ Tuubaa mi ngi ci soññee wax ne képp ku leen teree xamlu mi ngi leen di woo ci biddaa bu ñaaw képp ku leen ni naan xam-xam amul solo dina koy wayfal nee na sëñ Tuubaa nee na kooku mooy xalifa iblis ci kaw suuf daane képp ko xam ne jàngoo xam-xam di wéet di jaamu yàlla saa yoo ba toll ci sukuraat da nga ko réccu soññee ci bu baax a baax a baax ba wax ne lépp lu ngi yittoo ci xam-xam dinaa leen bindal ay téere yéen ko jàngee daal di wax ne fa saari'u li ilmi ajmahina li wajhi sil jalalil qasidina maa ngi digal yéen ñëpp ngeen dem jàngi xam-xam ngeen xam ne ngeen di jaamu seen borom. sëñ Daaru Asan ci wàllu tarbiya moom fi mu jaar waaye juróom bi suñu Moor moo ko njëkk a tarbiya maanaam moo ko njëkk a yar mooy jàngal na ko yar ko waaye nijaay mi ñuy wax sëriñ Mouhamadou Kan dëkk ca Ndar di nituk yàlla ku mag moom sëñ Mouhamadou Kan wax na ne ci mbokk na ci ñi nga xam ne yar nan tarbiya nan sëriñ Daaru Asan ndax kooku nit yàlla woon ku mag ko xam si ne waaye ku masaa ñëw nuyu sëriñ bi ne ko Ndar laa jógee daa la laaj ndax dem nga barabu sëñ Mouhamadou Kan soo ne ko dem naa fa mu ne la yow de dem nga Ndar soo ne demoo fa mu ne kon demoo Ndar sëñ bi bàyyi woon ko xel bu baax a baax waaye sëñ Mouhamadou Kan moom dafa masa woo sëñ Daaru Asan wax ne am lu mu ko jam am na ñu ne aw weewu dafa am ci baaraam bi weewu gudd wu ci ne mu jam ko ne ko ndax yëg nga ko mu ne ko waaw mu ne ko dellu jaamu yàlla ba yëgee ko noonu yi kon moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko yar mu ñëw ci sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu jaayante bokk ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a jaayante ak sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mu wootee
ki nga xam ne moo njëkk a jaayante mooy sëriñ Adama Guèye ak sëñ Ibrahima Sarr Njaañ sëriñ Massamba Diop Sam sëñ Dame Abdourahmane Lo sëriñ Mouhamadou Lamine Jëmmuñ sëñ Darou Assane moo leen juróom-benneel. am na ñeen sëñ Darou Assane mooy juróomeel, waaye li gën a lëng ci wax yi mooy juróom-benneelu jaayante. mu jaayante ci sëñ Touba di koy liggéeyal. sëñ Touba yar leen ci ñett yi. sëñ Touba dem naan tarbiya day yar xel mi ci xam-xam, yar xol ci jaamu yàlla, yar bakkan ci liggéey. mu doon koo xam ne seen ku sëñ Touba doy la woon la, doyoon na ko ci lépp. ndax bi sëriñ bi dem ci tukki bi wax na ne sëñ Darou Assane moo ko xoolal yoon wi, moo ko dugal, moo ko defal lixtikaaf fii ci Daaru Xudus, xoolal ko yoon wi. kon sëñ Touba doyloo na ko ci njabootam, ndax jël na taaw mu ndax soxna Faati Dia jox ko sëñ Darou Assane. doy na ko ci boppam ci mit ndax jox na ko ndigal mu jiite ko, kon ko sëñ Touba doyloo woon la. ba wax na ne sëñ Darou Assane bi ko sëñ Touba joxe ndigal na ko doxal ci kanam jiite, nee na tekk ab diir mag ña fa nekkoon na ko sëriñ bi doxal julli ëppoonu xam-xam dama gën a ragal yàlla. da ko joxoon yitteel lool ba wax ne képp ku may tuddoo lépp lu ngeen mën a def su waxtu julli jotee neenu ko bàyyi dem julli ci, ndax bàyyi gi mu bàyyoon xel jaamu yàlla. am na ci taalibe yi sëñ Darou Assane ku ma sa ñëw ci moom na ko di koor gi daa tombeek nawet bi, ndax mën na maa bàyyi koor gi ci wëyal tool yi. sëñ Darou Assane na ko déedéet, ngay boole koor ak liggéey. soo ko mënut bàyyi liggéey bi ci woor. taalibe ba nag daal di dégg ndigal lool boole koor gi ak liggéey bi. wax na ne nawet ba suñu borom def na ci tawfeex mu nangu lool ba mu am ci lu koy njortam. wax ne ci mit daana wax ne su ngeen xëyatee da ngeen jàng alxuraan, bu waxtu tool jotee ngi dem liggéeyi. saa yu déggee julli, saa yu waxtu julli jotee da ngeen waaj julli. saa yu ngi déggee si ndigalal sëriñ ngeen jëfe ko. wax na ku ne wax sëriñ Maguèye na ko sëriñ Maguèye mu ne ko Njaay mu ne ko man de damaa dégg ñi nit ñi dañuy wayefal julli. wax na sëriñ Maguèye ne ko man de Njaay maa nga ci la nga ma yare woon muy julli ak jàng alxuraan. mu ne ko saxal ci loolu yi ba ëllëg. kon sëñ Darou Assane jaamu yàlla moom da cee ràññ ko woon lool. wax na ne mas naa xëy bi mu nekk Touba Njaay joxe ndigal ne taalibe bi yëpp bu ñu xëyee ni ngeen jàpp koor. bi nu wooree ba ngoon mu ne mag bu waxee dara war naa indi lan mooy sabab bi. daane damaa doon jaamukatu yàlla buy sant yàlla, ma bëgg ngeen santale ma sama borom. xam nga moom sant yàlla ci koor la ko jaarale. wax na soxna Faati Dia bi mu ñëw ci kër sëñ Darou Assane, sëñ bi daa ñëw ba tolloo permis na ko soxna Faati soo xëyee na nga woor. xam ne soxna Faati Dia koor la ko sëñ Darou Assane ganalee. loolu day wane rek ak ràññeeku ci jaamu yàlla ak ragal yàlla, doon nit ku ràññeeku ko xam si ne maanaam ku sëñ Tuubaa doy la woon la. képp ko xam ne ab taalibeem nga war ngaa góorgóorlu bu baax a baax ci sàmmanteeg ndigal yi suñu borom yi. nit koo xam si ne ku sàmmanteeg sharia la ak haqiqa. soo ko nattee ci àndaaru sharia mu fees ko dell, soo ko nattee ci àndaaru haqiqa mu fees ko dell. bokk na ci im naan wax nekk daana wax ne yéen sama njaboot da ngeen bennal seen bopp mel ne sayu xat wu takk ñetti guum. ndax sayu xat wu takk ñetti guum kat ponkal ma gën a am doole bu yëgoon ci kaw bu ko damm du ko mën damm, waaye su ngeen tàqalu ko nag xale ba gën a ndaw mën na koo dammate ba mu jeex. daana wax ne ci mit képp koo xam ne su ma fi jógee nga bàyyi sama njaboot na ma ko teel a wax ma bala mu fay jógee. loolu suñu jax daana ko wax. loolu day tegtale aay bi suñu borom wax ne wa awfoo bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. na ngeen sàmm kóllëre ndax kóllëre ëllëg suñu borom da koy laaj. kon dañuy taxawlu mel ne ñu ngi nodd. di jiital si nuyoo beeg siyaar bi sëriñ Mountakha Bassir yàlla may ko kiimaana gudd fan lool ba lépp lu mu naa liggéeyal maamam ju baax ja Seexul Xadim mu liggéey ko nu mu ko soobee ànd koog mboolem taalibi murid yëpp. noonu lañ ko ñaanale sëriñ Abdou Khadir xalifa sëriñ Darou Assane yàlla may ko kiimaana gudd fan lool ak mboolem njabootu sëriñ Darou Assane. noonu lañ koy ñaanale sëriñ Moustapha Ndiaye xalifa sëriñ Mouhamadou Assane yàlla ruuj ñu si jëmmam ju sell ji ba lépp lu mu naan liggéeyal maamam ja ak baayam bu sell boobu sëriñ Mouhamadou Assane mu liggéey ko nu mu ko soobee ànd koog mboolem njabootu sëriñ Mouhamadou Assane yëpp ànd koog mboolem taalibi sëriñ Mouhamadou Assane yëpp. ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax ñuy ñëw si lu nga xam ne rapport la muy ñaari rapport bi si njëkk mooy rapport wu daayira Ashabul Janna bu mag bi
buñ fa jógee dinañ dem si rapportu daayira Assemble Janna ndaw ñi kon ñoo ngi ñaan ngeen déglu bu baax te teewlu ñu jaarale rapport bi ndax dafa nekk lu xam ne mënut a ñàkk si ab daayira wala lu ni mel ndax ay mbooloo fu nu àndee di liggéey bu liggéey ba jeexee si année boobu rek war na ñoo leeral mboolem membre yi nga xam ne ñoo bokk si daayira boobu ñu wax leen li fi jaar ak fi mu dugg ak lépp kon day njëkkante waxtaan bi rek day njëkkante waxtu bi rek jublu si loolu kon daayira bu mag bi muy Assemble Janna bu mag bi liñ liggéey si année bi yëpp moo ngi toll si 1,77,000 muy 1 million ak fukki junni ak ñeent ak junni ak ñeent téeméer mooy 1,77,000 financement bi mu si def moo ngi toll si 236,000 muy ñeent fukki junni ak juróom-ñaar ak yaar téeméer versement yi nga xam ne versé nañ ndongo yi ñoo versé 150,000 muy fanweeri junni daayira Assemble Janna bu ndaw ñi moom tamit versé na 100,000 muy ñaar fukki junni kon total bi da lay jox 1,91,000 la lay jox muy 1 million ak fukki junni ak juróom ñett ak yaar téeméer total financement si màggal gi moo ngi toll si 1,176,000 1 million ak fanweer ak ñett ak yaar téeméer kon loolu la daayira bu mag yi liggéey kon dañuy njëkkante waxtu bi jàllale rapport daayira Assemble Janna bu ndaw ñi daayira Assemble Janna bu ndaw ñi année 2024-2025 jaayante nañ màggal Sëriñ Daaru Asan 75,000 muy fukki junni ak juróom teg mi nga xam ne teg na ko ci daayira bi toll na ci 316,000 juróom benn fukki junni ak ñett ak yaar téeméer location bi nga xam ne moo jugee ci base bi moo ngi toll ci 150,000 fanweeri junni gàmmu Taïf ñu joxe ci 22,000 muy ñeenti junni ak ñeenti téeméer somme totale bi doon 563,000 téeméeri junni ak fukki junni ak yaar ak juróom benn téeméer ni ñu leen ko financé mooy financement yi 2 bloc 4 membres yi ñu defaree ci 16,000 muy ñetti junni ak yaar téeméer micro site internet bi doon amal bi mbooloo mi sàkk woon ñu wutee ko ci 14,000 muy ñaari junni ak ñeenti téeméer sargal bi doon def muy sargal sëñ Mouhamadou Dia Hassane joxe na ci 50,000 muy fukki junni transport bi nga xam ne moo doon delloo bagage yi ak jëli ba muy 12,000 ñaari junni ak ñeenti téeméer base bi nga xam ne mbooloo mi sàkko woon nañ ko ban def ci ay jaayante desoon na loo xam ne dañ ko waroon a jox ña defar base ba moo ngi toll ci 200,000 ñeent fukki junni lan defaree base boobu defaraat base bi tamit mooy lu ci mel ne lu ci yàqu woon ak weñ yi nga xam ne dañ ko waroon peinture moom tamit def nañ ci 37,000 juróom-ñaari junni ak ñeent transport 1,000 francs muy ñaar téeméer audio bi nga xam ne dañ koo defoon pour jàllale sargal boobu ngir mbooleem fu taalibi Sëriñ Mouhamadou Dia Hassane nekk mën koo yëg mën koo dégg ci nu mu gën a jàppandee moom tamit joxe na ci junni muy 5,000 francs transport ci sargal bi 12,000 jaayante nañ tamit 75,000 ci kii boobu joxe nañ tamit ci siyaar bi 100,000 mooy biñ jox daayira Assemble Janna bu mag ñi ak 11,000 yi nga xam ne ab transport la total bi mu nekk comme li ma waxoon 563,000 kon daal loolu la ci liggéey ñoo ngi tubb bu baax ci kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah di dogal ngante ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi ko yëkkati ci kanam kilifa yi ñu toog ci jotaay bi di sant nag bu baax a baax a baax a baax di ñaanal suñu Abdou Khadir suñu moom yàgg ko fi loolu te wéral ko ak mboolem njaboot gi ak mboolem rakk yépp noonu it lañ ko ñaanal sëriñ Moussa Sam Cheikh Mouhamadou Dia Hassane suñu borom won ñu ci jëmam ji kim taanu gudd fan bu yàgg lool sax dàkk te lépp mu ànd ko rakk yi ak doom yi ak taalibe yi ñëpp kon dañuy dugg ci kàddu gi rek xam na lott nañ ci jàllale ko waaye dañuy jéem rek di dalal sëriñ Mbacke Ndiaye moom sëñ Mouhamadou Dia Hassane mi ngi teew jotaay bi ak sëñ Maam Daam doomam
ñëw nañ ci jataay bi kon jataay bi daa mel ne am na coppi ko kon ñu war a sant bu baax a baax ci jëmm yooyu nga xam teew nañ suñ kanam ci ànd ak ñun liggéey bi kon ñu leen sant di leen gërëm di ñaan suñu borom yàggal leen fi te wéral leen te kàttanal leen bañ def lu kawe njott ci liggéey bi nga xam ne ñu liggéeyal seen waajur wa ak seen maam ja di sàkk it du ñaanal ñu nag bu baax a baax a baax a baax ba liggéey bi ñu koy liggéeyal seen baay ba ak seen maam ja suñu borom bañ cee xajal fenn saytaane ci kàddu yi ñuy yëkkati rek mu mel ne ci kàddu dëy la ñuy waxee ci li nga xam ne moo ñu dajale fii tey muy assemblée générale loolu nag day tënku ci dajale mbooloo mi leeral leen li nga xam ne moom la doon liggéey ci at mi fukki weer ak yaar ñu ànd di liggéey ba fukki weer yi ak yaar mat la ca gën mooy gën caa yell mooy taxaw ci kanam mbooloo mi nga xam ñoom nga doon dajale di waxtaan ak ñoom di diisoo ak ñoom di sotti da ñoom ay xalaat di dajale li ngeen am da ko joxal si fii loolee mooy li nga xamante ni moom lañ doon leeral ci kaddu ci kanam mbooloo mi ki ko doon jàllale di Serigne Fallou Ndiaye di secrétaire général assemblée bu ndaw ñi ñu koy ñaanal mooy fanu gudd loolu ànd ak wér suñu borom bàyyi ko moom xelam yokk ab xam-xamam ki nga xamante ni moo def kaddu culture bi di Serigne Adama Ndiaye ki ko doon ut bi di Serigne Khadim Ndiaye nga xam ne moo nekk ci culture ndaw ñi ak culture mag ñi kon liggéey bi nii ñu ko boole noonu lañu ko bëgg àndee ndaw ñi ànd ak mag ñi saa suñu liggéeyee ba at mi jeex activités yi nga xam ne moom lañu doon liggéeyee ñu ànd toog càmbar ko waxtaane ko loolu mooy sababu daje bii tey loolu nag liñ ci ñaan mooy ñaanal ñu ba lii jëm kanam ñoo ko sàkku ci kilifa yi xam ñoo fi tam ñaanal ñu ba lii jëm kanam ndax kat ñun amuñu lu dul ñoom amuñu lu dul ñun te kenn ci ñun mënut a bàyyi morom ja ay ñun nag bu ñu àndee te kenn mënut a bàyyi morom ja kuy dem da ngay xëcc ki ci sa ginnaaw ne ko ñëwoon dem waaye ki jiitu bu gëstu ki ci ginnaaw xëcc ko ne ko ñëwoon dem loolu du sotti loolu it dañ koy sàkku ci kilifa yi nga xamante bi teew nañ fi te jóge ci ay kër bàyyi koo ci ay gox yu fasanti koo ba ñëw fii tey ngir loolee li ñuy ñaan mooy kuy jógati di ñëw ka fa nekk ne ko ñëwoon dem su demee baax na su amee ay yitte ba mënta ñëwit sa jaan wàcc na yow kon loolu ñoo ngi koy sàkku ci mbooloo mi baax bañ ko dagaan ci ñoom kilifa yi di ñu soññil mbooloo mi ci liggéey bii nga xam ne bokk nañ ko te mënuñu ko kenn yi mënu ko jël bàyyi moromam jàpp naa ne li nga xamante bi ñoo ngi koy doxal tey jii bokk na ci li suñu Milaay Asan gën a bëgg muy ànd di waxtaan ak di liggéey di jox suñu addiya ndax moom dara ñu ko nu jox addiya ak jox addiya rek ko ñoroon addinaam sépp addiya la woon addinaam sépp ak murid addinaam sépp ak taalibe la woon kon kookee képp koo xam ne ànd nga ak moom nekk ci ginnaawam da ngaa war a góorgóorlu bu baax a baax lépp lu ñu laaj ci wàllu jëm ci sëriñ bi nga joxe ko ndax moom mus ci ginnaaw kon lii ñuy laaj di ko dajale di ko yóbbu ca kër gee ca kër sëñ ba la ci ñëpp góorgóorlu kenn ku ci nekk di ko def nañ la ko sante loolu ñoo ngi ko sàkkuwaat ci mbooloo mi waaye jërëjëf nag kenn du ko wax ku xëy waaye ku xëy ñu wax la jërëjëf waaye jërëjëf fajar teel nag loolee ab soññee lay daal di jur ci biir mbooloo mi kon buñ ñu leen jërëjëf du teegee ni lépp mat na waaye ab soññee lay doon ngir li ngeen demal seen kanam ngeen góorgóorlu si te bañ a xool seen ginnaaw ndax dañ ne ku naagu taxaw ku daagu ñu dem bala ku taxaw ñu dem bala ku naagu taxaw ku taxaw gaa yi dem bala kon nag nan fax te kenn bañ a ni bàyyinu bu nu kenn jiitu kon ñoo ngi sant daayira assemblée mag ñi ak bu ndaw ñi ci seen taxawaay ak seen liggéey ak li nga xam ne def nañ ko ci at mii jàll muy 2025 bii di ñaan li ñuy def ci 2025 bii ñu fexe ba fas yéene koo raw mu raw 2026 bi raw ko lu ñu def ci 2025 bi rek la doon asaka 2026 kon ñoo ngi koy sàkku ci mbooloo mi di leen ko ñaan ci kàddu Cheikh Mondias mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal kon kàddu cant ak kàddu ngërëm foofu lañ koy tënk di ñëw nag ci soññee bi nga xam ne mi ngi ñu dëgmal suñu kanam muy li ñu dëgmal suñu kanam muy sargal sëñ Mindaas mi nga xam ne dañu ko amal alxames bii di ñëw dajeeg le 1er janvier ak màggal gi xam ne moom màggal suñu asan gi kon ñaar yooyu ci liy ñëw ak soññee ci kër gi ndax damay wax ne kër suñu asan mënut a ñàkk sëñ Mindaas sëñ Mindaas mënut a ñàkk ci kër suñu asan kon nan fexe ba lépp loo xamante bi ñu ngi koy def ci kër suñu asan gii bu ci kenn man waa kër sëñ Mindaas nañ ci góorgóorluwaat baax a baax te bañ a nag di geesu ndax daa bu may def ab jàngat day mel ne ca at ya ca ginnaaw daa mel ne booba li nekkoon ci dayéer suñu doon ci kër mi ci Daaru Njaay kër mi daal kenn ëpp leen ci woon waaye daa mel ne at yii nii
daa xaw a mel day bëgg a wàññeeku loolu nag du ndigalul Sëriñ Mindiaye Assane te du jëfu min nag kon dañu xool suñu bopp baax a baax a baax xam ne kenn koo xam nekk ci kër Sëriñ Mindiaye Assane mënoo dem raw kër Sëriñ Darou Assane képp ku nekk ci kër Sëriñ Darou Assane mënoo raw dem raw kër Sëriñ Mindiaye Assane te bu ñu fexee nag ba ñu raw ñu dañuy ñoo ko teg suñu bopp kon nañ góorgóorlu baax a baax lépp loo xamante bii ñu ngi koy laaj wala ñu ne ko joxe buñ ci kenn man buñ ci kenn ëppale sargal bii le 1er janvier kër ci buntu kër lañ koy defee kenn ku ci nekk na ko bàyyi xel te waajal ko te bu la fi kenn jiitu ndax ñoo fa war a jiitu ñoo fa war a mujj ndax ñun ñoo ko moom ñun lañ ko cëralee kër Mindiaye nag bu ñu demee ba jox ab cër kër Mindiaye ba ñëw fa war na bu njëkkee ñu gis lu wër seen bët kon nañ jàjjuwaat góorgóorluwaat takku te fas yéene fa njëkk mujj fa lépp lu ñu fa def ñu def ko na ko sëñ bëggee boobee ñu daj ci ngërëmul sëñ bi fi ñuy ñëwaat ci waajtaayu màggal gi mooy màggal gi nañ ko waajal baax a baax kenn ku ci nekk na nga waajal sa bopp ci màggalu Sëriñ Darou Assane gii lépp loo xam ne ñu ngi koy laaj ci kër Sëriñ Darou Assane gee nga joxe ko defe naa fan yi dégg ngeen ñuy laaj cotisation yi màggal gi góor 4 téeméer jigéen 1000 francs waaye ku mën na ko ëpp nag baax tey baax na ndax lépp ab jaayante la rek te lépp ci bis boobu la jëm te bis boobu nag daa boole bis yëpp ndax màggal Sëriñ Darou Assane bu ñu ko defee boole màggal yëpp mu doon kenn ñu màggal Sëriñ Mindiaye yëpp nekk si biir ñu waroon na am bis Sëriñ Mindiaye boo xam dañu koy def bu ñu ko woon def danañ ca fare loo xamante ni dana ëpp dana faaxal li ñu war a fare kon ñu xam ne buñ dajalee màggal def ko benn boole ko nañ fexe nag ba góorgóorlu ba kenn du mën loolu mooy li nga xam ñoo ko sàkku si mbooloo mi li ci desaat mooy li nga xam ne moom lañ dëgmal ñu waajal ko nag baax a baax ndax dëgmal nañ ay projet yoo xamante ne bii bëgg nañ koo doxal ci biir dëkk bi ak bi dëkk bi bëgg koo doxal ci kër Sëriñ Mindiaye Assane gii ndax kat daa mel ne war nañoo waajal nag baax a baax a baax te laxasaa wet takkuwaat te dugaat nag ci biir kër yi soññuwaat njaboot gi nag ngir ñu gën liggéey Sëriñ Mindiaye Assane ñëpp ndax li képp kuy soññee waroo tàyyi képp koo xam ne yaa ngi ab soññeekan gi waroo tàyyi waroo dayi waroo ne man du suma soññ wala du suma def déedéet na ñun ñëpp àndoon doon ab soññeekat taalibe yi góor ak jigéen mag ak ndaw bu kàddu gi man di àgg ñoo ngi jottali sunu nuyoo ak sunu ziyaara ci sunu kilifa gu tedd gi nga xam ne moo fi Sëriñ Mindiaye Assane ci jataay bi muy Sëriñ Mbàkke moom Sëriñ Mouhamadou Mindiaye Assane moom Sëriñ Darou Assane di ko ñaanal sunu borom dëbb ko kàttan te taxawu ko ci mu ànd ko ak ay waajuram ka ca bopp ba te jiite ñun ñëpp te doon suñu sëriñ doon suñu waajur Cheikh Mouhamadoul Moustapha di ko ñaanal njaboot gi nga xam ne moo nekk ci ay loxoom suñu borom suturaal ko ci te taxawu ko ci ba ñëpp déggal ko ba lim bëgg a liggéey lépp mu mën koo liggéey te kenn du ko ci fakastal yàlla mën na ko te dana ko def ndax jëmmi sëriñ Mouhamadou Mindiaye Assane ji fees dell ci jëmmam ginnaaw loolu ñu am ay kàddu yu gàtt rek yoo xam ne dañ koy laytaayalee sëriñ bi mu jëm ci njaboot gi loolu nag lépp day nekkaat ci ronu kilifa gu mag gi rek ndax sañee su ca wax benn baat bu jëm ci njaboot gi te jógewut ci moom kon ñu ngi ciy jéggalu bu baax kon kàddu yi nga xam ne moom la ñuy sàkku ci ñun mu ñu soññ njaboot gi nu xam ne dafa am jëmm joo xam ne moo nekk sunu kanam muy sëriñ Mouhamadou Mindiaye Assane te kenn ku ne mu fees dell ci yow ba mënoo koo bàyyee kenn kon waxtu gu ne ak foo mën di nekk war nga sóoraale jëmm jooju lan lay représenté ci yow ak yow lan nga représenté ci moom loolu nag la cay jiitu mooy lim fi bàyyi te tënk ci njaboot gi lu waay am xam-xam boo jàppee ne la nga am doy na la sëkk ba li Sëriñ Mindiaye Assane bàyyi toppatoo woo ko dana metti loolu ci yow lu waaye am doole ak alal dafay fekk ji lool rek
kon nu xam ne ginnaaw lañu sëriñ bi tënkoon muy jaamu yàlla te di ko rafetal te tënku ci sàrt yépp la ca des te nekk ci biir jaamu yàlla gi mooy ndigalal sëriñ bi ñu góorgóorlu ci suñ kemte lay kàttan te ndigal loolu bokk na ci kuréel bii nga xam ne moo njaboote kër gi te kàddu yi sëriñ bi di wàcc ci kuréel bii muy ashabul jannati nañu ko jël fopp ko bu baax def ko sun jublukaay def ko sunu yoon def ko li ñuy wettaliku te xam ne ndigalil kilifa yi mi ngi koy jaarale ci jëwriñ yi kon loolu nañ ci góorgóorlu bu baax a baax kon képp koo xam ne danga xawoon a toqi ba toog ci kër yi te am kuréel bu ndaw bu lay wuute ca kër sëñ ba boo jàppee ne dana xaw a tane dama jàpp ne seytaane da lay bëgg a dugg kon nañu fëkkuwaat te jaajuwaat te góorgóorlu ci liggéey bi dañ def ko suñu fi bopp benn bis ñaari waxtu ci ay bis gi nga mën koo toog ci say mbokki taalibe ñi nga bokkal jublukaay ngeen ni tënkandoo di waxtaan li leen di jëmale kanam xam-xam bi gën a mën a yokk xàmmee bi mën a am ngeen xàmmante seen biir kër yi loolu ci jaamu yàlla ci la bokk kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax te xam ne moo xam muy ndaw ñi moo xam muy mag ñi nañ xam ne liggéey bii di ashabul jannati bu ko kenn bàyyee kenn fu waay mën di nekk bu ko yemaleeg dara nga góorgóorlu sa kemtilaay kàttan loolu mooy tax daayira bi nga xam ne moo lëkkale ñëpp muy jamaatu ahibaa u Seyxul Hasan soo doxee ci ni nga doxee ci nii dana mën a yomb ca doxin woowa nga mën caa dox na nga ca war a doxee waaye mënoo dox ci kaw te doo dox ci suuf mënoo dox ci suuf te doo dox ci kaw nañ ci góorgóorlu suñu kemtilaay kàttan loolu lañ ci doon fàttali di fàttali rek bis bii nga xam ne moom lañ tuddee sëriñ Mouhamadou Ndiaye Hassan di jëmm joo xam ne yayoo na waxtu wu ne ñu koy sargal muy le 1er janvier loolu nag nañu xam ne mbooloo ma fay ñëw ci seen ginnaaw lay tënku loolu nag lañ ci jubloo wax rek mooy nañu fexe ba képp ku fay ñëw fekk leen fa ngeen taaral bis bi taxaw bis bi dalal ñëpp ñu waxtaan fa ci sëriñ Mouhamadou Ndiaye Hassan ay jaar-jaaram ngeen yokkee ca ña xamut xamee ca su ko defee kàddu sëriñ ba dog caa topp loola nag lañ mën a sagalee sëriñ Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne mooy borom kër gi bis bu mag bi nga xam ne tamit mooy le 20 janvier nu xam ne fu waay mën a nekk taxawu kër gi rek nga war a def kon loolu rek la ñuy gàttal ci ay soññee te laytaaye la ko soññee yi nga xam ne moo jiitu waaye te jéggulu ci nag ci kàddu kilifa gi nga xam ne moo ci war a topp waaye lu mbokki taalib yi sàkk woon la ci ñun nu war koo def ndax jataay bi benn kilifa moo fi am muy sëñ Mbàkke moom sëñ Mouhamadou Ndiaye Hassan lu mu wax moo fi am lu mu waxul tamit amu fi kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax nun ñii di wax nag na ngeen jàpp ne am membre bu yoru kartam bokk ak yéen liggéey bi moo doon soññanteeg mbokki taalibeem waaye kàddu gi moom genn la noo ngi jéggulu ñëpp di rafetlu jataay bi di sant Baye Talla Diop mi nga xam ne moo fi teewal mbooleem mag ñëpp biir réew mi ak bitim réew ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak fu kàddu gi mën a yegg nga xam ne liñ fi rotal yaa ko moom yaa war a xool noo ko jariñoo di jéggulu baax a baax wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum wa rahmatullah mbooloo bi ñëw leen di kenn ku ne si turam ak santam di leen jéggulu te di leen jéggal di leen ñaanal ci barkeb sëriñ bi lépp yàlla nañ daje gërëmal sëñ bi waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar boobu suñu kilifa suñu mag suñu sëriñ ni si maam daam waxe si Moussa Ndiaye bi nga xam ne moom la yàlla teg ci bopp njaboot bi tey di ñaan yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko
ak mbooleem ay rakkam waaye mbooleem taalibe bi yëpp sunu teewaa nag mel na ne moom lañ fi teewal tey depuis ngir jëmmi suñu Ndiassane rek moo tax ñu teew fi waaye sagoo guñ leen ni sagoo waaye bëgg guñ bëgg suñu Ndiassane suñu waajur yi loolu bokk na ci li ñu ko indi di nuyu bu baax it suñu taaw bu baax bi nga xam ne moo fi teew muy suñu maam daam ñaan saa borom yan bi mu ko yan saa borom woyofal ko lool ba fu mu ko bëgg a yeggale mu yeggale ko fa di nuyu suñu waajur muy bàyyi Talla Diop ak mbooleem mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak suñu Ndiassane doon ko liggéeyal joxoon ko seenu ndaw ba yàlla suñu borom defal leen ñu am ci ngërëmal sëñ bi te di leen waatal si yàlla ne jëm suñu Ndiassane lañ leen a xoole ndax ku liggéeyal suñu Ndiassane ba am ngërëmam rek lu ne suñu Ndiassane moo ne si yow waaye suñu maam daam ma lay xamal ne sa maam suñu Ndiassane daa am lu waxoon ku ñuy wax suñu Cheikh Lo dëgmal yu bàyyam nekkee si feebar nekk Ndakaaru suñu Cheikh Lo nekkoon ko day Casamance ñu ne ko demal seeti ko mu dem seeti ko yekk yaram wi xaw a sutante lool bàyyi sëriñ Lo dëgmal dénk ko njaboot gi dénk ko taalibe yi suñu Cheikh booba si at yi nga toll rek la am mu doon ndaw bi mu ñëwee si sama waajuru suñu Ndiassane laaj ko ne ko ana Baye Sëriñ mu ne Baye Sëriñ dee nga fa waaye de xam naa doy waar ndax li ma jaaxal daal daf maa dénk njaboot gi dénk ma taalibe yi te man xam naa ne li suñ Baye Sëriñ a yoroon attonoon attunu ma ko te xam naa di si man sa maam suñu Ndiassane ne ko Cheikh na nga xam ne dooy murid saadeex ju ne si kaw mbaggum baayam lay taxaw gis na ko tey yaa sut sa baay kon suñu maam daam na nga xam ne yow gis na ko tey yaa sut sa baay ndax loolu wax suñu Ndiassane la ñu dégg ko noonu baax a baax gannaaw loolu it bis bi nga xam ne dañ ko sargale suñu Ndiassane muy jëmm yoo xam ne nii ko ta xam xanaa yàlla mi ko bind ak sëriñam ba sëriñ Mouhamed Mbacke boo nee sëñ Modou rek noo si ma tuddee tegoo sa at daal bu sa xorom kon loolu it day tegtale jëmm jooju fi mu egg fi mu tolloo ak digganteem ak waajuram ma suñu Daaru San mu mel ne suñu Ndiassane moom ci suñu waajur it xam naa ne waxtaan si moom sax ku mel ne Baye Talla Diop moo ma gën a xam waaye dañ koy soññee rek ngir taalibe yi nga xam ne ñoo aju si moom te yaakaar ko te muy seenu punt si sëñ Daaru San waaye di seenu punt si sëñ Tuubaa muy jagleeb suñ borom nag na ngeen xam ne ànd ak suñu Ndiassane ndey liggéeyu ko bàyyi liggéeyu ko jagleeb suñ borom lay doon njaboot gi it nanoo xam ne it suñu Ndiassane doon sa waajur ndey liggéeyu ko bàyyi liggéeyu ko jagleeb suñ borom lay doon ak tawfeex suñ Tuubaa loolu it nu xamee ko noonu bu baax a baax waaye sëñ Mouhamadou Ndiassane it doonoon jëmm joo xam ne yàlla suñ borom da koo defaloon tawfeex yi fu mu mën a ne dana fexe ba xiir leen ci sëriñ bi danaa si joxe ñaari barab yi nga xam ne yaakaar naa siiw na lool ci ak dundam muy Daaru Salaam Darma jéema ne mag ña fa ne wax nañ ne ñoom keroog bi leen suñu Cheikh di indi Daaru Salaam Darma daanaka jikkoy ceddo lan yoroon waaye ginnaaw yàlla ak sëriñ bi ak tawfeexi sëriñ bi sëñ Mouhamadou Ndiassane moo leen xiir si sëriñ bi ba mu luñ mën a jariñoo sëñ bi ginnaaw yàlla suñu Ndiassane ñoom boo fa demee loolu lañ lay wax bu mu fa jógee dem Taïf Mbàkke Géey bàyyi xew si Jóob yàlla na yàlla yokk leeram wax naa ba tàyyi ne ma waxuma la ñun góor ñi waaye sëñ Mouhamadou Ndiassane de bu doon mi ngi dund ba léegi jigéen ñi ay murid saadeex la ju doon ndax Taïf it daanaka mag ñi la ëpp sa ñoom it jikkoy ceddu lañ yoroon daanaka seen bopp lañ gëmoon sëñ bi woote ñu wuy ji moom bariwut woon waaye ginnaaw yàlla suñu Ndiassane moo def si ñoom loola ba fi mu ne nii lu mage bu ndigalu sëñ bi wàcc seen xel yépp dem suñu Ndiassane loolu suñu Ndiassane moo ko def si ñoom mu def fa ay kiimaan it mu def fa ay kiimaan yu rëy rëy def fa ay jaloore yoo xamante si ni
mu def fa ay kiimaan yu rëy dinaa si joxe ñetti kiimaan yoo xam ne ba fii may waxee yow nii boo demee taay fekk ko fa am na benn mag teel bi moo xam ne bi ñuy tabax bâtiment tiiwal bi si kër Cheikh Mouhamadou Moussa gi yaakaar la jumaa ji ku ñuy wax Moussa Ndiaye tëjal la yaakaar naa si maam daam bâtiment bi moo daanu si koom ba kenn gisatu ko mbooloo ma fa ne woon ñëpp ne faatu na sëñ Mouhamadou Dia si ne faatuut kooku ba fi ne boo demee taay ma nga dewal tracteur te ku ne xam ne ab bâtiment bët dem moo jaay daanu fi gaas dëru ñaata nit fi faatu baneen bi si des ku ñuy wax Baye Cheikh Gueye feer yi moso yi di takke feer moo ko jam ci dënd bi ba sar si di ginnaaw gi wala na si ñëpp yuuxu ne faatu na suñu jaay ne ko jóge liggéey sëñ bi kooku ba fi ne ma nga jóge këram di dox ba marché di jaay di yendoo jaay bu ngoon delluwaat këram ba léegi ma ngay dund boo dee wala liggéey bi si kanam wala liggéey bi si ginnaaw bi baneen bi si des baneen soxna suñuy wax maam Khady Diop maam daam yaakaar naa mooy waajuru suñu Cheikh Diop la fan yàlla dafa dogal bi mu nekkee ci néegub sëyam doom ju am mu dellu mu jaaxle lool yenn toog saan mu tàngal kafeem ñëw fekk sëñ Mouhamadou Dia toog ci biir kër Cheikh Mouhamadou Moussa bi foofu ñu koy liggéey mook bàyyi suñu Moussa Gueye ak bàyyi suñu Jaw ak ñu bari ñu toog mu ñëw sukk ci kanamam jox ko kafe gi nuyoo ak moom wax ko soxlaam ne ko man de ba ma nekkee ci kër gi ba léegi doom ji ma am day dellu amuguma benn doom bu tax amuguma benn takk ndeer suñu Dia ne ko bis naka tey danga am doom mu liggéeyal sëñ bi da du gaaw a dellu kooku ñu wax Cheikh Diop judd na ba dem daara ja moo tarbiya Abdourahmane ak Jili mi di waajur suñu Dia loolu kiimaan la te ba mu koy ñaanal loola Abdourahmane ak Jili juddooguñ te kooko am na doom ba doom ja dem Daaru Salaam Darma ba moo doonoon jëwriñu Abdourahmane ak Jili loolu kon kiimaan la si suñu Dia defoon foofu Taayif kon jëmm jooju ku yàlla boole ak moom war ngaa gën a góorgóorlu bu baax te loolu mu doon def lépp nag ma damay wax ne du baatin maanaam pas-pas la bu mu doon def digganteem ak sëñ Mouhamed Mbacke la woon ndax ab teeli bi am na fu mu toll digganteem ak sëriñam bu ne woon jant bi bu mu fenk sax jant bi du fenk loolu pas-pas teeli bi dana ko maye suñu jaaysan nag foofu la eggoon ak sëriñ bi ndax suñu jaaysan moom bëriwul li muy jëfandikoo baatin xam naa ne gone laa waaye xam naa ne moom bëriwul lu mu koy def boo defee lu mënta ñàkk la waaye pas-pas digganteem ak sëñ Mouhamed Mbacke la doon doxee sëñ Mbacke soxna loo it waxoon na ne ku ko xam sa yaram araam na sawara jël loxoom teg ci dëndam ne man sëriñ ja xam naa ko waaye ma damay wax ne man sëñ Ndiassane sëñ Mbacke soxna loo moo ko xam waaye sëñ Ndiassane nit moo xam sëñ Mbacke soxna loo kon ñoom ñaar dañoo xamante woon